mam néna katanu xalel ak expérience mak ngir tabax ëlëk pudul mab yaakar na ni lolu kaddu la go xamné amna mana lool parce que aduna aussi nit ñi nga xamné ñom lako yalla denk si katanam ak si bëgg bëggam la défé ñu nek goor ak jigen mak ak ndaw mais ku ci nek da nga am lo xamné mom moy sa waru gar ci jëmele aduna kanam fi ko fekkon nga jëñax ko mu jëm kanam té expérience xam xam ak xamé mak lañ ko sento wanti katan ak mo mëna tuddé passion yek yek bu dëgër ci ndaw lañu koy séno wanté katanu kessé kessé su fekkenté ni amul xel mu koy jittel katan gogulé mëna am du tabax luy yagg mëna am lu tabax mais du tabax luy yagg mëna mu tabax mais du tabax luy bax su fekké aussi xel bi mi ngi fi expérience bi mi ngi fi xam xam bi mi ngi fi mais mom kessé kessé la parce que idée la parce que xalat la mais amul nuñu ko mëna matérialiser nuñu ko mëna jëmmé jëmmalé lolo du mësa doon jëm ñu mëna tek ay bëtt lolu motax faaw ñu rabalé katanu ndaw ak li nga xamné moy expérience mak moy xam xamu mak suñu ben serigne yalla na yalla yërëm ko yalla na yalla gëreum ay jëfëm muy serigne babacar si radiyallahu ta'ala anhu dañ wax ni mbolo mo xamné kawar gu ñul kessé kessé mo fa nek ak mbolo mo xamné kawar gu wéx kessé kessé mo fa nek ben ci ñaari mbolo yoyulé dalul xélam en revanche mbolo mo xamné bu xolé di nga gis kawar gu ñul ak kawar gu wéx boba dé mom babacar dal na xélam li tax muy dal xélam mom moy que xalaatu mak mi ngi fi expérience mak mi ngi fi yaru mak mi ngi fi mais aussi katanu xalé mi ngi fi yeg yegu xalé mi ngi fi maintenant amna luñu wara dawalé ci digënté bi liñu wara dawalé ci digënté bi mom moy yërmandé fi ci mag ni ak nangu fi ci ndaw yi il faut que mag ni dawal yërmandé patience mëna déglu xalé yi sétlu leen comprendre leen ba paré nak élaborer manam rab xalaatine wuy tax xalé yi nangu leena déglu ñom tamit ba nango jël xam xam bi donc faaw mu am ñaar yoyulé pour que kawar gu ñuul gi ak kawar gu wéx gi buñu jaxassowé mu mëna jur ndirign donc lolu kaddu gogulé je pense que luñu wara tassaré la luñu wara firi la mais luñu wara momo la également mag ñi ak xalé yi ñu momo ko xamna fu may daanelé ci walu gogulé bo déggé ñuy wax transmission intergénérationnelle moy lan moy mag ñi lañu am faaw ñu donnalé ko ñañu am moy ndaw yi seeni doom seeni jarbaat mais pour nga mën leen ko donnalé mais il faut ñom ñu nangu ni li amal na leen jariñ mais pour mu yeg ni amal na leen jariñ yow yaay am stratégie buy tax ñu ubbi seeni gëtt ubbi seeni xel nangu la déglu bu boba nak bo len joxe xam xam bi ñom ñu bolé ak seen carte ñu liggéey bu ñu ca tollo ñom tamit ñu def transmission intergénérationnelle parce que bu lolu amul da fay am fracture ci digënté mag ñi ak ndaw yi té bu fracture amé ci digënté mag ñi ak ndaw yi société bi ci bopam mom moy taxaw té lolu nak taxul woon suñu borom sak nit ñi mam néna ngañ ku la gën du té mu gën la d'abord ngañ ci bopam sax mom ku la gënu la ci yam manam doomu adama bopam daf ko wara doy pour mu ngagne bopam plutôt que muy ngagne kenen parce que boy ngagne nit dafa melni yang koy juger te ken munu juger sa morom parce que motivation wul jëf yi ak motivation yu wax yi xamuloko maintenant meun nga porter un jugement ci jëf ji wala nga porter un jugement ci wax ji mais nit ki mom mono ko juger ndax xamul lan moy motivation ak environnement bi tax lola donc ngagn ni en cas ñun ci nit ñu yaré ci école yi ñuy jàngé muy école soufi yi ci tariqa yi ñu bok dañ ñuy wax ni xënte wol sa bop d'abord bala ngay xënte wo kenen ma jox la ben exemple xam nga bu
nit ñi dañuy wax ni buñu génné aduna bala ñuy dem aljanna dañuy jéggi sirat ñu né sirat dafa nek ben pont bo xamné dafa sew ba melni crin de cheval ci ngoru fas ñu né dafa ñew bu mo gëna ñew lañ sa ñu né dafa ratax mo gëna ratax lalo pour ñi xam lalo xam nga kon fofa bo fa dé jaar sa conscience yépp ak sa attention yépp yang koy tek ci fan ngay tek sa tank pour mu bañ dag parce que ñewna mu bañ ratax nga glisser nga tarxis parce que rataxna mu bañ dam parce que sewna parce que lool yépp bu ci am rek yow surux nga mais lan moy sirat nga fokk sirat moy aduna fi ñuy dund moy sirat bala kenn dem aljana da ngay dé traverser bi ngay traverser aduna moy sirat sirat bi mom mo am ay piégeam pied dundu gi mo am ay piégeam légui est-ce que kuy tek sa tank ci lu mel nonou di nga xënte wo kenen ndax mi ngi glisser wala glisser wul ndax mi ngi rétane wala rétanul non parce que moment bi ngay xalat koku rek distraction bu ndaw bobule mën na la perdre lo attention yow nga glisser wala nga dag donc ci dundu gi ñuy dundu moy sunu sirat ñu xënte wo sunu bop nun fan lañuy tek sunu tank au lieu ñuy xënte wo kenen donc ngagne ku la gën mom ngagne ci bopam rek sax mom lañu wara tek ci suuf ku nek xënte wol sa bop ngagnel sa bop sok di xol xol kenen ki dal bo fekke meun nga gis ci mom li ngeen di tuddé jëf yi gën yeen lay dégg yeen jeune yi ngeen di wax best practice jëf yi gën nga xol ko ci mom nga mën ko roy mais boudé pour di ko ngagne lolu alcorane daf koy téré ñun école yi ñu bok ñun muy école soufisme dañ ñukoy téré dañ ñuy wax ni wuññi awray doomu adama kep ku ko def yalla dana wuññi say awra manam nek di wax ci sikki nit ni bu yagge yalla dana wax dana woné say sik donc na nga sik sa bop na nga ngagne sa bop pour améliorer wu plutôt que ngay ngagne kenen waxantuma la kula gën ko xamné nit ñi xamnañ ni mo la gën ci wax ak ci jëf parce que ki gën yalla rek moko xam tamit waye ku nek xam nga wax ji gën ak jëf ji gën kiko dekké mën nga jappé ni mom mo la gën mam néna julli fek mënul dox sa digënté ak jëf ju ñaaw boba jullé gulo xam nga alcorane da fay wax ni julli daf lay téré ñaawtéf ak luñu sip xam nga déjà bu féké yow yéggal nga bar bi ba luñu sip yow jappé nga ko lu daganul li daganul waxé nopi donc bu féké julli daf lay téré ñaawtéf ak liñu sip nga dëkk di julli dëkk ci ñaawtéf dëkk ci liñu sip ana julli gi ma def ben commentaire bu ndaw ci baat wolof xam nga ci wolof bo gissé suffixe manam liñuy gënalé baat bu nekk it rek xamal ni lola desit la dafa lu dess la ci bat ba xam nga buñu né rahasit bo xolé rahasit wa da nga gis dessu lañu rahas donc bu déggé batu it daf lay dello indication la wala indicateur la ci bat bi lu muy teki boko xolé dang ko ci gis donc bu dé julli lèr la mbax la barké la yermandé la mandu la jam la ba paré ki julli gisunu ci mom jeexitalu li yépp té ñu né jullit la déssitu julli la té gisunu dara ci li ñu wax ci julli mu nekk ci mom est ce que mi ngi julli mi ngi seug mi ngi sigi mais est ce que mi ngi julli donc lolu lé waykat bi dafa wax ni su féké seug julli téré wu la ñaawtéf julli go julléti ñaawtéf la manam julli gi daf la wara téré ñaawtéf dafa melni rek ben relation d'équivalence xam nga julli égal bayyi ñaawtéf l'inverse est valable
alquran di nga gis ben aya buy wax fa waylun lil musallin gaaya ngi julli ba pare yalla rebulen donc julli dal bati julli manawu julli la bati julli manawu julli la su fekke bodé julli da ngay taxaw djub xoc té ci sa aduna djubulo xoc julli gi dess bu fekke da ngay wone ni yalla rek mo fi nek diko seugal diko sujotal ba pare bo wulbutiko ngay seugal kenen ak diko sujotal manam ngay courber les chines ci kanamu kenen pour am ci mom lo am ci mom boba sa julli dessna bu fekke boy taya da ngay wax ni yalla na jam nek ci ñun assalamu alayna yalna jam nek ci jami yalla yi wa ala ibadillahi salihin boy pare ce rendez-vous ak yalla nga taggu yalla assalamu alaykum wulbeutiku dug dans la société ku ñeuk dajal ken ko assalamu alaykum jam jojule boko doxalul ana su julli ku julli istiqama la droiture la dang koy jëm parce que kenn parfaitul julli wétal yalla la xamni yalla rek mo fi nek dula téré nga am de excellente relation ak nit ñi mais excellente relation ak nit ñi likoy lal mom moy la paix mom moy jam yoy yep nak bu fekente nekul ci yow téré wu la ñaawteef téré wu la nga yéne kenen lu bon téré wu la nga def kenen lu bon bu boba julli gi nga doon julle mu nek ben espèce appel de ressources xam nga yeen da ngeen di wax appel de capitaux koku appel de ressources da ngay dem ci yalla outil appel de ressources de vie manam lo xamanteni ni mo lay dolel ci sa dundu ci bir penci bu fekke def nga appel de ressources yoy ñu ne la jox nañ lako ba paré te gisunu la nga investir ko dans la société donc ko dilapider koku lolu mom motax koku lolu wax ji nga wax nonu julli bu la téréwul nga def ñaawteef alors julli ga tabarkallah mën nañ wax ni nenn la julli ga nenn la.